asalaamaaleykum mbokki internaute sunu live TV li gën a fës yéene kaay dañ koy daal di door ak jamono bi muy coupe du monde moom la ñëpp di waxtaane Sénégal démb doon jàkkaarloo ak Pays-Bas daal di koy dóor ñaari bal si dara waaye dañuy daal di defarwaat ndax bii di ñëw incha allah ñu nag Qatar la ñu fas yéene si am ndam ñu nag contre Équateur tamit ñu am si ndam yàlla dogal ñu ne huitième de finale luñ am jël lépp loo xamante ne ñu koy wut ci coupe du monde bi yàlla nañu ko suñu borom defal la tey ji nag dañu daal di wax ki nga xamante ne jamono bii moom la ñëpp di waxtaanee moo yor bës bi muy Karamba borom Mbour Karamba borom 6666 jinne yi Karamba nag jamono bii nee na moom rek moo mën a jël coupe bi indi ko si Sénégal ginnaaw yàlla lu ko waral ndax Karamba nee na moom moo qualifié Sénégal coupe du monde coupe d'Afrique moo tax ñu jël ko mais léegi nii day làng tant que fay ñu ko du dem wala tant que fay ñu ko du liggéey li mu war a liggéey ndax Karamba li mu fësal ni moom mooy daraan liggéey di jëf te yàlla rek tax kenn mësu koo fay dara bi ko fédération bi woowee lenn la leen wax yëg leen ma laaju ma leen xaalis mais jamono bii nag nee na lenn rek mooy tax bu jàppale équipe nationale bu Sénégal yóbbu ko Qatar wala jox ko xaalis mu toog fi muy toog di ko def mu xëy samp ab laaj ne pour ñi nga xamante ne ñoo am gis-gis équipe bu nationale lan moo ko war a mën a yor joueur yu baax wala entraîneur bu baax wala sëriñ bu baax laaj bii nag laa fas yéene sàmp ku nekk ak sa gis-gis donte ko rek sunu borom mooy maye te lam naan maye mu koy maye ba léegi Karamba li mu yor xeebuñu ko waaye nag damay laaj nag ku nekk nag ak sa gis-gis lii moo gënoon fas yéene kaay ku nekk nag mën nga wax sa xalaat jaaree la ko si sunu live TV di leen wax ngeen abonné bés cloche notification boole vidéo bu ñu dugal ngeen mën see jot suñu gaaw jaa ngeen jëf.